asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént di wolof li muy tuddee dëmmu ñi koy tegginal nag di ko jaare ci ku ñuy tooñ wala nitu guddi wala sax am ñu koy wax seytaane baat yi yëpp nag dañu koy jëfandikoo jublu ko ci moom ñu bari nag ci nit ñi lu leen jaaxal lool ba sax am na ci ñoo xam ne sax gëmuñu ko waaye nag lu am la ndax mën nga ko dégg ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nga ko dégg ci alquran karim ndax yonent bi jàng ko ba tey sallallahu alayhi wasallam muy wax ne al aynu xaqun wal lisaanu xaqun te mën nga ko dugal foofu ba tey yàgg nga jàng muslaay ba tey yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi benn la ci muy a'uuzu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli aynin lamma te am na ci yoon woo xam ne sax ci Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko jàngal alxasan ak xuseyni jubli ci yàlla musal leen te kat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne muslaay gii seen baay Ibrahim maanaam seen maam Ibrahim daana ko defal Ishaq ak Ismail ngir borom bi subhanahu wa taala musal leen kon man nga ne lu yàgg la te alhamma soo ko déggee mooy lépp loo xam ne lu am tooke la lu am tooke biir lu mel ni mënoo koo gis te loolu seytaane dugg na ci biir ak lu am tooke biti lu mel ni jaan ak yu mel noonu al aynu lamma mooy bépp bët boo xam ne day lore te kon gis nga sax ay turam bokk na ci borom bët bu ay laaj bu ñu bari di laaj nag mooy nit njaay nan la ko mën a nekkee waaye am na beneen laaj bu koy tontu mooy nit nan la mën a nekk waliyu di xam lu ñëwagul ñu koy muri ay kiiraay yoo xam ne digganteem ak moom doxub weer la wala sax diggante boo xam ne yàlla rek moo xam na mu toll ndax kiiraay am na ci yooyu masafa maana distance la am na ci kiiraay yoo xam ne ay wuntu la bu ubbikuwul ci yow doo ko mas a xam comme wunti asamaan yi am na ci kiiraay yoo xam ne say bëti xol moo muuru waxtu wuñ ko muuree rek nga mën koo gis te buñ ne ay bëti xol mboolem xawaasul xamsa yi mooy yi nit di yëge bokk na ci loolu bokk na ci kiiraay yu dox sa digganteeg alamul jinn nga xam ne loolu bëti xol bee muuru ba mën a koo gis wala alamul malakut wala alamul sax barzaq am na ci kiiraay yooyu yoo xam ne sa ruuxaaniya moo war a mooy dellu nam meloon laata borom bi subhanahu wa taala di ko tàbbal ci biir yaram te mooy an nafsu saafi nga xam ne egg na ca dëgg-dëggi sellam kiiraay yooyu nag mooy tax nga mën a yéeg fa borom bi subhanahu wa taala ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy mën a egg foofu dënd bi xar nañ ko ñaari yoon dindi ca lañ ca war a dindi ak ruuxaaniyam soog a mat sëkk ak kiiraay yu baree bari sax yoo xam ne tudduma ko bu ko defee ki nga xam ne moom la yi mën a jot a tuddal nag yëpp pour nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa bari kéemtaanam dafa bari ay mayam yi muy def ci doomu aadama ak li muy def ci mbindeefam yi ndax boo xoolee li ñuy tuddee wànq ni muy def gerte nga xam ne mën na koo lekk bam set wicc te du dajji xottu gerte gi loolu kiimaan la maanaam wax nañ ne monaat boo amee ay doom da leen di xool rek ñu regg
kon loolu kiimaan la ak yeneen rab yi sax yoo xam ne suñu borom def na ci ñoom kiimaan yoo xam ne yàlla rek ko xam kon noonu la ko mën a defee ci doomu aadama ndax bu fàtte ne jàng nga ba tey wa fi anfusikum afala tubsiruun afala taqiluun kon borom bi subhaanahu wa taala jëmmi doomu aadama def na ci kéemtaan yoo xam ne ba léegi wala sax ba keroog àddina di tukki nit ñi duñ ko jeexal bu ko defee ki nga xam ne moom la maanaam del miim la maanaam ku ñuy tooñ la day xamuk mën a yàq xamuk mën a jàpp nit ci ay pexeem ak i xam-xamam moo xam ci ñam la koy jaarale moo xam ci ngelaw la koy jaarale nga yàgg dégg ngelaw ak saytaane moo xam ci fiir la koy jaarale nga yàgg dégg ñu dafa joggi liggéey fekk boobu mën naa nekk dafa joggi fiiruk saytaane yooyu yëpp nga xam ne bu sottee ba jàpp ko nag day daal di jël fit wi nga xam ne fu mu toll day tiit bu tëddee guddi day tiit am lu koy dàq am na ci sax ñoo xam ne da ngay dem ba ñu muril la seeni biir ngay jàkkaarloog ñoom gis ni ñuy def ak ni ñuy jëfandikoo doomu aadama jëfandikoo gi nag buñ koy wax loolu jëfandikoo baatin la goo xam ne ginnaaw ñoom seeni mbir yëfi baatin la jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo doomu aadama lu am la waaye jëfandikoo baatin lay doon ñoom tamit ay xeet yu bari lañ lool ku ci nekk ak sab liggéey ak na nga yàqe loolu nag sirru la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koy def ci ñoom muy sirru yàq te ñaare ci meen nag lay jóge bu ñu wax meen mooy ci yaay lay jóge nga xam ne lu ñuy nàmp la ni borom bi subhaanahu wa taala defe nit muy sirru waliyu nga xam ne mën na ko judduwaale wala mën na koo dab ñoom it seeni mbir noonu foofu nga koy dégge dafa mel ne nag am na yaar yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te ñaare képp koo xam ne jaar nga ci ñoom ba yàlla dimbale nga rëcc yow moom keneen na koy weddi moom des yow te xeste yi ma ci mën a nettali bari na lool jotoon naa ci dafay émission sax yu baree bari ay waxtaan yoo xam ne yaatal naa ko ci bu baax a baax bu la neexee waxtaan yooyu mën nga koo xoolaat ci vidéo yi waaye daal lu mën a xew rek loolu lu am la te mi ci doomu aadama yi la nekk ni wali yi nekk ci doomu aadama nga xam ne doo leen xàmmee du ni ñuy bind ci seen kanam du loo leen xam ci seen xar kanam xanaa ki nga xam ne yàlla may na ko wala boog ci lay yëngatu mu yor ay seeni bagage kooku moom mën na leen a xam bu baax a baax a baax kon nag incha allah bu ñëwaatee dinaa la may ci gént yoo xam ne ñaare soo koy faral di ko gént mën naa tegtal dina ay saytaane wala ay déel miim dañ laa topp wala boog dañ lay fexeel wala boog tawat ji nekk ci yow ñoo la ko def waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon incha allah bu ñu ko yàlla mayee kon ngay wéy daal ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu